jëf mbokk internet yi seetaan ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci yonent bi sam suñu ñaari waajur ñu ngi béggee kilifa diine ak kilifa aada ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm di sàkkuwaat ci yéen ngeen ñaanal ñu jàmm c'est parce que danaa leen seen mbégte mooy suñu yitte ci làmb pendant avant ak après bu ci nekk rek dañ leen di gëstul maara yi nga xam ne ay maara yoo xam ne dañuy liggéey ci làmb ci duñ leen wax luy dañ depuis làmbu Sa Thiès ba léegi ñu ngi tourné mais dañ leen a waral gaynde gi jàmbaar ji ki nga xam ne rus naa dugg arène nationale ñu ne aacam déedéet danga koy xool rek xam ne ñëw na danga koy xool rek xam ne gaynde gi dugg si na danga koy xool rek xam ne taalibi Sëriñ Fàllu Mbàkke bay dugg si muy jàmbaar indi ay ndaanaan ci làmb duñ ko wax nag moom dina ko waxal boppam ñu jëm ci nag combat yu am solo aussi ñu ngi war a dox ci diggante Siteu Balla Gaye 2 waaye Niang bu Ndaw ama neex ki nga xamante ne ni moo di général Malika ak ki nga xam ne mooy Gora Sock di combat yoo xam ne étape par étape la ñu war a waxtaan ak moom ci combat Sa Thiès Zarko la ñuy njëkke ndax am na lu mu ci waxoon est-ce que bokkul ci Mara Courtier yi di mu wax naa ko Mara mu mere ma mais moom it est-ce que bokkul ci Mara Courtier yi ñu bàyyi ko mu nuyoo ñu bégalante bu baax a baax sama papa la nag dégg nga pour ngeen xamee ko noonu papa maa lay ziar. tout bismillah maa ngi ziare ñëpp maa ngi ziare Yaay Faal yi Baay Faal ñoom ñëpp maa ngi ziare am na jaam yi ñëpp képp kii bëggee njaago Sëñ Fallu rek maa lay ziar di ziar sama soxna bu baax a baax soxna Jaara maa lay ziar bu wér ak jëwriñ bi fi toog Idda maa ngi lay ziar waaw maa ngi lay ziar cameraman du peuple maa ngi lay ziar bu wér a wér. acca maanaam maaraa nga dangay seet ci wàllu lan ak lan looy liggéey ak noo bëggoon ko seet noo koy seetalee métier bi noo def ba mu sóobu la ba nga mën di def yenn yi. waaw loolu dama ciy sawar tout bismillah waaw man damay seetee pétaw damay seetee suuf damay seetee jëlan waaw. maanaam seet bi weccet bi. waaw man may seetee 2200 lay seetee te néew na Mara seetal la jox la ay tur te man damay seet di la jox ay tur bak Sëñ Fallu ñëpp xam nañ ko ci man damay seet di jox ay tur man su ma téye kaas nii sax damay seet wallahi billahi toog ñuy xool nii sax damay seet ñu bëri xam nañ ko ci man. loo doon la wala lu la dab la wala loo judduwaale la. mais képp xam na ne njaago ay tur lañu ci ay tur lañu juddoo waaw dama juddu doon samay maam yi di ko def sama papa tamit doon ko xam ne yàlla may na ko te na ko borom xam-xam bu wér mais moom lépp bëggul maam daal di ko fësal sama yaay tamit doon boromi affaire waaw. sa yaay doon boromi affaire ñu ñëwoon ci combat Sa Thiès Zarko nga am loo ci waxoon combat Sa Thiès Zarko lees lu la Mara waxoon la wala yow loo gisal sa bopp la. parce que làmb jooju noonu Sa Thiès Zarko musuma ñaanal Sa Thiès mais combat bi dama koo ñaanal parce que dama dugg ci internet bi ma gis benn waay xaw ma ñaankat la xaw ma lal xaw ma si staffu Zarko yi ci la bokk. ñaankatu Zarko la. voilà mu taxaw mu ne amul képp kuy toog si xaw ma si sijaada xam nga kuy toog ci der ak kuy yëngu ci wàllu kurus ak sunguf ak reen munoo ñaanal Sa Thiès ba mu am ndam. daf koo dugal ci biir combat bi. donc waaw man nag ci laa taxawee carrément ma ne ko Zarko ba muy bëreek Modou Anta ñii ñaanal Modou Anta man ci laa bokk ko xam ne carrément benn Mara Thiès la nekk ñu naan ko Gora te kooku suñu jëwriñ daayira la. kurus daanaka mën naa ne kurus ñu ko mën Sénégal bariwut mu doon ku yàlla may mu woo ma téléphone ma ne ko Zarko lu koy daan xam naa ko man doomi njaago la Zarko ñi koy ngemb ci làmb xam naa seeni bagage te jour woon Modou Anta da koo daan ma ne ci kàttan yàlla incha allah rabi Zarko day daanu wallahi billahi ni laa wax ma dugg ci làmb bu baax ba combat bi desee presque ay 5 jours am na benn waaye bu ma rakku Sa Thiès la bu tudd Elu démb rek la fi jógee ak benn xarit bu naan Pape Ndaw te yàgg na utal Balla Gaye gàllaaj Pape Ndaw woo ma am ñu ma booleel ci waa kër Sa Thiès ma toog ma jox leen tegtalu làmb ñu nu muy demee A ba Z ma ne mais nag gis naa Sa Thiès war a def 4 appuis mais ay Mara Sa Thiès bu ñu taxee Sa Thiès du def 4 appuis mais nañ génne saraxu béy bu weex bi ba pare en attendant buñ ko génne incha allah rabi Sa Thiès du def 4 appuis te Sa Thiès da koy daan jour bu may génne sama kër barki Serigne Fallou ma ñii dañ ma bàyyi ma fenn vidéo yi mu ngi sama téléphone ma ne Sa Thiès day am ndam ba nii ma taxaw esat ma toog ak benn mbër ma ne ko mbër ma ne ko Sa Thiès arbitre day siffle saa yu daw songu ko bu songa day def 4 appuis te day daanu wallahi billahi fan yëpp booy mën nañu dugal estat yi parce que làmbu
du ma ci gan parce que yàgg naa liggéey làmb man damaa soxor ci làmb damay dugg sax mu ñu naan ma mbër booy indi stade du daanu affaire stade mu ne ko lépp may yàlla suñu borom la mais yàlla mu may defet na mais néew na mais maa ngi koy sant yàlla suñu borom. imagine 2017 nga tàmbali liggéey làmb léegi nga am 4 défaites ci làmb 4 défaites ci làmb loolu dama koy sant yàlla bu baax suñu borom barki sëñ Fallou Mbacke moo yaakaar wallahi billahi 4 défaites yi kan ak kan la. 4 défaites la benn 4 défaites kii la benn boy bi saaw la Tivaouane Peulh waaw as xam na bu baax boo ko laaj kuy fóode dof man la ñuy wax dof benn bi Zenga bu Malika la te Zenga combat boobu moom ma yàqal sax même as combat mi passé moom ma yàqal parce que ñëw na après jégalu na ak benn boy ak kii Ama bu Malika te combat boobu tamit non bu ñu bëri fils de man maa yor fils de góor waaw man maa ko yor sama goro la tamit ba muy bëreek ak waaw mu fils de Sadio Ama Malika boobu tamit maa ko indoon mu ñàkk Ama Malika fils de Sadio nee na ko fu ma dem ñu ne la munuma laa daan combat fu mu munti dem ñu ne ma kii bagage yu ma yor du bagage xale barki leeru alxuraan mais Ama Malika ragal moo ko daan ci làmb jooju mais combat bu métti ba fils de Sadio na ko jàppal mara bi ki la indi ñaan jàppale ko bu baax ndaanaan la ak benn boy bu ñu naan Jams numéro 2 waaw combat bu mun a indi mook baleen bu ndaw boobu noonu ñoo bokk même tegtal mais Trondo moo yàq sama làmb parce que dama ko wax làmb ji nu muy dem ci biir géew gi yëpp boo xoolee làmb ji boo ko seetaanee ba may dugg ci biir géew bi dama ko ne combat bi nen moo koy ëlbati mais bu mun a njëkk a toj nen mais Trondem xam naa ni bëgg moo for rek mu dugg topp yenn tegtal yoo xam ne kii di sànni ay carte foo gisee mbër ñu sànni ko carte xam ne carte yorul ndam day jeex baleen indi na carte maaraam indi waa carte mariage maaraam indi na carte mariage di ko dóor léegi moom jëm si di jël carte yi nee naa ko bàyyil carte yi nga fexe joxoon naa ko ñaari taple neen pour mu toj ko ci digg géew bi boo xoolee même sëriñu longo même sëriñu woddoo noonu mel ni comme gars yi ñu aju maak noonu ñoo bokk nañ ko defendoo lépp ba combat ba boo xoolee vert blanc la ñoom ñaar ñoo bokk même tegtal kon nga xam ne combat bi xëccoo la mais mu nekk foofu di génnee papier di génnee kii maanaam carte mariage yi kii si la ñu profité toj neen yaa ngi dégg mu ëlbati combat ba ci ginaar ñaari ginaar ñu asafulaa ñetti ginaar ñu indi ginaar ba ci biir làmb benn bi dee jour laataa ñuy bëre barke Serigne Fallou maa ngi jooy waaw après bu mu duggee si biir géew man jël naa ko dama ko tojtal daan naa ko ñu bëre arbitre sifflé mu daan ko arbitre ne jël amut ñu ñëwaat ci laa leen woo ñoom téléphone moo leen nañ woote kër ga ñu génne 2 kilo xorom ak kaani ku ñu woo duñ ko jot ma xam ne tey defete ñëw na. si lamb ban mbër nga njëkk a yóbbu stade. mbër bu mu njëkk a yóbbu stade loolu yàgg na de mbër bu mu njëkk a yóbbu stade kii laa njëkk a yóbbu stade kii Libidor bu Tivaouane Peulh bu Passy moom laa njëkk a yóbbu lamb boo fekk boy la sax waaw boobu sax man mii di wax yow daanaka sa boy laa moom laa njëkk a yóbbu daanaa indi mbër stade mais du ma nangu woon fës parce que paa bi bëgguloon may génne ñu may jël nii dama naa yëg ci kaw. ndax soo déggee ma laaj ne ka nga njëkk a yóbbu stade. Libidor bi nga koy yóbbu dafa fekk ñaaw bu ndaw daan ko bu pare. waaw la très bien voilà dëgg la waaw dëgg la boobu boo koy ñaaw mu ndaw di daan may dégg dafa am problème zone wala problème nii noonu boobu la ñuy door a xamante te kii wala wax ni Pape Ndaw magam la ñu bokk ndey ak baay non am na beneen seen benn mag ponkal bi non tampo yi ñaar la am na ko voilà kooku waaw lees kooku la moom laa njëkk a yóbbu premier combat amoon na benn mbër bu mu yóbboon noonu kooku dafa mel ne sax kooku pour la dëkk ñoo ne ko bu ci dugg ñi naan gaañoo na ñu ne ci gaali la jaar xawma waaw ak benn mbër mu ngi tuddoon kii nu mu tudd sax usine doole kooku léegi daa mel ni sax coxeur la léegi suma juumu léegi mu ngi fii ci arrière bi fii di kii yaayam moo ko tere làmbu yóbbu naa ko 2 combats yàlla may ma ndam ci combat yooyu noonu baaba dama mun làmbu wallahi billahi si làmb guddi yuñ toll nii ban mbër mu mag nga fi yor bokkul ak Sa Thiès gudduñ toll nii ban mbër bu mag laa fi mos a yor nii nii bu bokkul ak Sa Thiès non non gudduñ toll nii yoruma mbër bu mag Sa Thiès la xam na ni kaara moom lay laa ñaanal ci làmb xale yi am coow ni ci làmb kan nga si ngëm
xale yi am coow bari na fi yor naa Arsenal yor naa Fils de Gora Arsenal bu Papa Kane. waaw maa ko yóbboon combat bi yor naa kii Bébé Lac Rose bu 50 yor naa ko yor naa Feu Rouge bu Kër Moussa waaw mujjee bëre ak Thiat Ndakaaru. waaw yor naa ko yor naa kii nu mu tudd sax Tafa Leer dama koy ñaanal làmbu 2 wala 1. Tafa Leer kii Bawal 1 bu ndaw Tafa Leer wala bëre ak Ibou Kane Mbaye. voilà Tafa Leer 2 dama koy ñaanal làmb sama waay la bu baax bëri nañ de ñu xool journée yi ñu jëm nii. même sa kii même Liss Ndiago dama koy ñaanal Liss. même franc combat bi passé ba muy bëri asafala kii nu mu tudd sax Laurent combat bi passé ba muy bëri ci kii di caacoo man maa ko indi esaat boo xoolee sama mbaxane bu xonk bi la sol mbaxane baa ngi nii mbaxane bi la sol même sama yére njaago yi moom la dugg see si biir géew gi. si làmb guddi ñu toll nii ñu jëm dimanche. diggante Niang bu Ndaw ak Ama Neex. waaw diggante Niang bu Ndaw Ama Neex seetaan naa ñoom ñaar seen kii waaw seetaan naa seen kii seen programme seen open presse seetaan naa ñaar yëpp Niang bu Ndaw indi na ñaan Ama Neex indi na ñaan mais Ama Neex dafa doon bër moo xam ne neexul jàpp ci gàllaaj parce que fu mu dëkkee la. su ma déggee la kon nitu ndox la. nitu war ndox la ba pare neexul jàpp ci gàllaaj te ba pare Ama Neex moom côté bu mu dëkkee xam naa ko bu baax man te nga ci xam nañ bu baax parce que nawetaan yor naa fa équipe. ñoom ñaar kan moo favori guddi ñu toll nii. guddi ñu toll nii Ama Neex laa jox favori wax dëgg yàlla. Ama Neex nga jox favori si lan. ci lam ci doole ci mystique ci daa ko bëri. da ngaa jàppale Ama Neex kon su ma déggee Ama Neex nga jàppale mooy daan. non ñoo ko ba côté daan bi nag mais côté boobu nag Ama Neex laay jox quoi parce que Ama Neex moom wax dëgg yàlla neexul te bëreel te Ama Neex dafa am gàllaaj barki Seydina wax bokk na mbër yoo xam ne ñu nakareel bëreel te bokk na mbër yoo xam ne ñu nakaree jàpp ci wàllu bagage. Niang bu Ndaw mën nañoo xaar ne dimanche arbitre du yëkkati loxo. Niang bu Ndaw am na làmb de Niang bu Ndaw barki leeru alxuraan am na làmb de man ma wax dëgg yàlla moom gisuma nii mooy xaw nii xaw ma nag dimanche de mais nii mooy xaw nii ba nii ma xaw gisuma Niang bu Ndaw ñu yëkkati loxom barki leeru alxuraan ba nii ñu wax yow nii. ba nii buñ ko bëroon te Niang bu Ndaw yëkkati Niang bu Ndaw ñu yëkkati loxom ba nii ma buñ ko bëroon tey Niang bu Ndaw day daanu mais mun na dem ba dimanche ñu bëti laa ma ji lam lépp mun naa nekk yaa ngi dégg parce que man indi naa mbër ñu jekko ko même jour warul daan mu daan diggante mbay défoncé ak réew man maa ngi noonu réew te bu may dugg ci biir géew gi mbay défoncé moo yor ndam ba biir géew gi moo yor ndam mais ci lu ndaw lañ ko bitee làmb ci mun nga jekku ba jour ba mais dañ koy bitee dafa am ñoo xam ne dañoo mën a biti. dafa am combat boo xam ne dimanche la. waaw. coow li bari na ci. ñoom ñaar bi kalaaf bi démarré ba léegi dégguñu mu ñëw. Njaago or bi. waaw loolu la bébé guy yi. bébé guy gi waaw. Petit Niang bu buun. waaw. ñoom ñaar ku ne am nga 6 points. 6 points. ku ne am nga 6 points ñoom ñaar. man su ma yoroon ndam sama mbokku Njaago laa jox ndam. gën a jege gën a yey. waaw mais combat bi ragal naa ko ci de tey rek maa doon seetaan interview seetaan naa kon par exemple ñaar yoon damaa gis am benn geste bu mu def ci wàllu bagage loolu du làmbu parce que Seydina léegi nii rek moom laa doon seetaan ba mu nekk sama kër rek maa ko doon seetaan naat gis naa nu mu dugg see am bagage yu mu def loolu moo ko làmb maam daal loolu day dëpp bisam waaw. kon da ngaa gis mu def ci làmb ci open press loo xam ne bokkul ci làmb. mooy lan. non foofu dafa koy téye parce que dafa am ay rakam yoo xam ne dañ maa xam te ñooy ànd quoi waaw. kon da ngaa jàpp ne fi ñu toll nii ci làmb nii Petit Niang moo gën a pare. waaw Petit Niang ñoom ñaar ñëpp bébé guy am na galaaj macha allah yaa ngi dégg Petit Niang tamit am na galaaj macha allah mais moom bébé guy gi moom ragal naa ko ci combat bi quoi tiital naa ko ci bu baax a baax mais yàlla moom ndam nag mais tiital naa ko nag wax dëgg yàlla ci combat parce que damaa gis dugg si boo xam ne waru koo dugg see gis nga Baba gis nga làmbu dañ lay làmbu ba ci jouru làmb ji ba ci kii bi sa jour bu ngay def yow sa open presse boobu dañ lay jàpp dañ lay jaawale ba tegtal la sax da nga koy jaawale yaa ngi dégg boo xoolee doom ñi mu ngi taxaw ci kanam di kii noonu loolu di fecc noonu ba drapeau bi di xaw a laal suuf noonu di kii noonu am na yenn bagage bi si ginnaaw sax loolu xam nga rek
parce que dafa am ay rakam yoo xam ne kaaram yu bari samay waay la ñooy ànd léegi nii rek Jules sama xarit la moom ñaar ay kii la ñu te maam la deret bi la xam foofu noonu doo mën a leeral yëpp donc koy côté boobu noonu waaw. acca Idi dafa mel ni samedi la daj dëpp gi Albourakh Events moo ñëwoo fee ci 2STV diggante Niang bu Ndaw astafurlaa diggante Siteu ak Balla Gaye 2 coow li bari Siteu ku muy face à face dina la ruube Balla Gaye nee na pare na boo ko Siteu ruubee fa lay yem diggante Siteu ak Balla Gaye 2 coow li foo Siteu Balla Gaye 2. waaw combat boobu noonu Siteu moom ñëpp xam nañu moom làmb moom day ñëw di indi ay détails te Balla Gaye bëggul yooyu te Balla Gaye maa doon dégg keroog ma ne Siteu bu dof am nañu demee sax day waxaat Aziz Ndiaye làmb ñu arrêté ko moo la leen ci làmb jooju noonu Siteu jekkul làmb jooju jàmm gën benn victoire moo fa taxaw muy Liss Ndiago biir waa jàmm gën sax xam nañ ko barke Sëñ Fallou ci kàttanu yàlla benn victoire moo fa taxaw te Liss Ndiago moo ko moom Siteu day daanu wallahi billahi day daanu wallahi billahi génn naa ko 3 fois gis naa si ñetti jël ci làmb jo parce que Siteu combat bi si bagage la ko wékk mais bu dul bagage ëppul Balla Gaye bagage te Siteu dina laal ba laal bagage bu Balla Gaye dina dugg ay kër ba ñoo xam ne kaaram Balla Gaye la ñuy ñaanal te loolu day am te Balla Gaye buy ñëw stade incha allah du indi ay butéel yu bari de ay quelques butéel rek lay indi Siteu lu koy daan du ñëw stade de. loolu yàgg nañ ko xam si mbër lii daan mbër dem stade. te Balla Gaye lan naa la wax nag Balla Gaye ay bagages am daanaka fii Sénégal day mëttali rek mais lu ëpp benn la nekk ak Mali ak Niger te ku dëkk boobu yi dëkk yooyu dama faa xam bu baax a baax bagages yooyu noonu. ak Niger ak Mali boo xoolee yëre bu muy sol yow yëre doosoo la li bambara naan doosoo xalamkat yi mooy yëre yi Balla Gaye neexut a bëreel de baaba. kon su ma déggee sa wax guddi yuñ toll nii. lépp lu Siteu def mënul am ndam ci kaw Balla Gaye. déedéet man kay damay ragal kay combat bi bañ a am. mais bu amee moom Siteu dinañ ko lëng de. da nga ne lamb du war. non combat boobu mënul war parce que xam nga dama ne combat mënul war Siteu moog Balla Gaye bu ñu njëkkoon a bëre Siteu da koy dóor mu daanu. bu ñu njëkkoon a bëre. waaw gars yi looloo ñu xam nag moo tax bëriwuñu moo tax mu jël Modou Lo ñii dañoo xam làmbu. ndax combat moom lañ njëkkoon dox. ñu xam ne baaxul saa yi daal mun làmbu te Balla Gaye dañoo mën bés te guruñ toll nii Balla Gaye ñibbisi waat na si làmbu de baaba wallahi billahi Balla Gaye ñibbisi waat na. bu jour ba. ñu ñëw ba si biir géew gi. xam nga ku ne xam ne arène nationale rawaan la. rawaan yi dafa am heure bu muy jéng heure bi muy toxu. waaye léegi heure bi muy toxu bu toxoo fekk fi Siteu nekk nag. bu dee ñaankat yi dëgg dañuy xëcc rawan baaba man indi naa mbër arène nationale jouru combat Gris 2 ba mu doon bëri combat bi mook doomu dàngu boo xoolee dama dugg stade sama mbër mi indi maa Gris 2 ñoo bokk même tegtal lu ñu defee Gris 2 barki Serigne Fallou Mbacke daa dow longu ma ma foofu dëkk ma ne ko man Tivaouane Peulh laa dëkk mu ne ma jox ma sa numéro ma jox ko sama man billaahi wala ku xam arène nationale nga te zo maa moom rek ñoo am ndam foofu man maa njëkk a bëri am ndam côté bu ñu nekk ñun ñëpp dañoo daanu. boo duggee arène nationale. dafa am gauche am droite côté A. fan nga si toogoon. maa ngi toog côté bi. côté A laa toogee. toog seen mooy am noonu mooy côté bi nii A bi. jàkkaarloog journaliste yi. fu jàkkaarloog journaliste côté boobu mooy fi amee si dem bi. journaliste bi ñu toogee nii. ñuy jàkkaarloo. waaw mooy côté siddem bi dafa am siddem taatu siddem bu ne foofu noonu côté bi moo nekk wetu poto ak kii bi. soo duggee nii buntu CNG moo nekkee nii. voilà moo nekkee nii côté bi voilà. xam nga nii la Géejawaay la ne ak Pikine nii côté bii laa toogoon. Pikine wala Géejawaay. non Pikine laa toogee woon nii moo féetee nii. bi jëm yoonu arène nationale yoonu kii bi. non du CNG de. foofu la. waaw ñii Gris 2 suñu ginnaaw la nekkoon. seen ginnaaw waaw côté boobu. non Gris 2 moo jàkkaarloo
tribunal tribunal penku la ak soow. waaw mooy li ma la wax ñun fi ñuy toog. waaw côté boobu waaw côté boobu la toog waaw foofooy soow. waaw moom laa lay wax. côté bële mooy penku. waaw waaw côté boobu la nag fii nag la doon waaw combat côté bi ma côté boobu la nag maa moom rek ñoo fa am ndam ba combat bi mu jeexee moom tamit daa ñëw ba ci man ba ak Sëñ Tuuba dafa ñëw ba ci man jël sama numéro te jour déggante moom mais par la suite sama téléphone bi dama ko fàtte woon ci oto ay même pas une semaine ma toog naa lu mat ay 5 jours ma door a jotaat piis bi. combat Siteu Balla Gaye. waa kër ñoom Siteu bu ñu ñëwee. non du mu leen liggéeyal du ma def loolu wax dëgg yàlla man combat bi waa combat bi waa Zarko rek woo nañ ma propose xaalis bu bëri mais du ma ko def barki Seydina Muhammad laa jël nii duñ ma bàyyi ma fen non non man maa ngi ni ko xam ne carrément baaba man maam daal du ma dul ñaanal nit ba mën a fay ay milliards du ma ko def du ma jaay sama ngor barki leeru alxuraan loolu ñi ñëpp xam nañ ko ci man du ma jaay sama ngor yaa ngi dégg te combat bi boo gisee ma dugg ci sax ndax lii mara boobu noonu wax moo tax ma dugg ci te combat Sa Thiès boobu noonu ak kii ba barki Serigne Fallou Mbacké lu ma tuur ci deret wallahi billahi musuma ko tuural mbër ci deret ndax li ma génn ci ay tegtal damaa génne elu du ko génneel ay tegtal liste da ku ma génn ba elu dafa tiit na ma barke Alaaji Fallou Mbacké am na seen benn mara bu nekk côté Gambie côté Karang li nga wax ni yëpp loolu wax ci làmbu ji elu démb mu ñu fa mu ne Fodé ma dama laa ragal te moom elu dafa am làmbu mu ne ma su ma la mbër boo teel a nekk ci moom damay ragal combat bi bañ a am parce que man xam naa da nga soxor làmbu du mam làmbu ku gëm yàlla du ko liggéey. chaque jour moo ko def. ku gëm yàlla du liggéey làmbu. mbër mu gëm yàlla bàyyi. wallahi billahi gis nga Bébé Jali mbër la dañuy tof mu ne ma Fodé dof mu ne ma baaba yow da ngaa bañ gàcce sa mbëri bu ñëw sax da leen bàyyi mbër yi ngay yeew mais def leen néew man dama lay yeew ba doo mun a puus doo mun a paas wallahi billahi parce que damaa yor secret bambara yor secret pël yor secret soose yaa ngi dégg yor secret njaago ak mankaañ yëpp dama koo jàng damay liggéey jalan damay liggéey fétiche damay liggéey wàllu ramli ci laay liggéey mooy latru damay liggéey fas te yëpp maa ngi koy jàng ci pël yi bu doon làmb rek barki Serigne Fallou Mbacké booy di bëri fii yëpp su ma neexoon samedi dimanche mercredi xam la làmb ci lay am des fois jour xam ne car feet la àjjuma la kii làmb am mais wallahi bi la mu ne jour yëpp ma yóbbu mbër parce que mbër yi may santal ñaan damay xam nga loo tax man damay ragal parce que damay bañ ma yor mbër mi mbër bee ñëw toujours loolu dama koy sóoraale barki leeru alxuraani karim toujours dama koy sóoraale te bër na ay mara yoo xam ne ñii si fii barki salaatul faatiha dañuy jël làmb woo ma téléphone di ma laaj ay làmb ñu mu demee am na ñoo xam ne sax du ma tudd turam kooku maa ko teetee barki salaatul faatiha kii du ma bàyyi ma fen ba ci làmb ba ci football bu ko amee daf may woo téléphone ma ne ko nii ak nii ngay jaar maa ko njëkk a takkal jalan mu dem seen kër mu ne seen waa kër ñemuñu jalan bi buñ tëdd bu ne jalan bi day sap comme jarax ni muy sapee wallahi billahi affaire bi maam du wax affaire bi lan la jëf la kesul maranga di wone du takk ay affaire déedéet man nii lay comporter takk samay kara ku leen ki ñaan ka la doo ko gëm parce que man bëgguma woneewu mais bu ñu wéetee barke Alaaji Fallou Mbacké billaahi wallaahi taala boo dawul xàcc ma wallaahi barke Alaaji Fallou Mbacké ma xam ne man sama papa dénku ma papa ñun ay doomu njaago lañu ay doomu tuur lañu. acca pareeguñu de des na njaago or bi ak Eumeu Sène le 3